alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki umma islam ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi wàcce kenn ku nekk wàccaayam, ñu ngi tatagal ñëpp ci weeru tedd wi ñu nekk muy ash-shahru ramadan al mubarak bi nga xam ne moom mooy weeru umma yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yàlla ci boppam moo ñu tànnal yonentu bi gën ci yonentu yi muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, joxoom sangu diine yépp te moom mooy diine lislaam, waaye nag mu joxoo li nga xam ne moom mooy njiitu mboolem téere yi, maanaam moom mooy teranga téere yépp seen teranga mooy téere mooy alquranul karim. lu tax téere yépp mooy seen teranga, mboolem téere yi fi jaaroon dañ ko labal ci alquran, moo tax alquran waxoon ne yàlla wax ci alquran ne rasulun min allahi yatlu suhufan mutahhara waaye fiiha kutubun qayyima. yonentu boo xam ne muy jóge ko ci yàlla di jàng, yatlu muy jàng suhufan mutahhara, téere bu laab, téere bu sell, téere bu set. fiiha nekk na ci téere boobu di alquran kutubun qayyima, ay téere yu jub. ndax tawraat Muusa lañ ko joxoon, zabur yonent yàlla Daawud lañ ko joxoon, linjiil Isa lañ ko joxoon, waaye ñoom ñëpp nag seen téere ya ñu ngi ko lem ci alquranul karim. alquran boobu nag wax dëgg yàlla waxoon nañ ne yàlla ci weeru koor la ko wàccee. ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, ñu ngi ciy ziyaara ñëpp di wax rek yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne jaam bi waxtu wooree te fenut te dañ ne fen dafa yëngal arash, nee nañ fen rëy na rëy goo xam ne dafa yëngal arash. lu tax yonent sallallahu alayhi wasallam di insister ci loolu? ndax benn kàddu gu nekkul dëgg rek mën naa tas réew, benn kàddu gu nekkul dëgg rek mën naa yàq lu ne. kon li tax mu aaye la ko ne jaam bi woor bu fekkee ne fenut, gis nga fi mu njëkkee, bu fekkee ne fenut, kon fen lu rëy la. jullit war naa moytandiku fen, ndax li mu yàq ci àdduna bi bari na. lépp lu yàqu ci àdduna bi wax lu du dëgg moo ko yàq, wax lu du dëgg moom moo yàq loolu. moo tax ab saxaaba am na benn waajoo xam ne ci jamono yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam waa ji lépp la daan def, lépp loo xalaat ci mbon rek daka daan def. mu dégg dina yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam lañ cay digleeg, lañ cay aayeeg, yéen ca soppak yooyu yëpp ñu wax ko ba mu dégg, mu xam ne diina ji dëgg la. waaye moom ba mu ñëwee ci yoon sallallahu alayhi wasallam dana ko ya rasulallah, man de dégg naa sa diine yi lañ ca wax xemam naa ko lool, bëgg naa ko lool, waaye man li ma jaaxal mooy lépp li ngeen aaye, lépp lu sa diine ji aaye rek man dama cee nekk, moo tax man mënuma dugg ci lislaam. yonent bi ne ko yooyu yëpp defal yëpp te nga bàyyi benn. mu ne ko lan? mu ne ko bàyyi rek, fen rek laa la wax nga bàyyi fen rek kese, demal. mu dugg ci lislaam, mu def lu ko yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam wax, bàyyi fen rek. ca suba sa mu toog bëgg naan sàngara, mu dem ca naanukaay bëgg naan, ba mu dee bay naan rek te fekk mi ngi mar sàngara, mi ngi ko bëgg lool ndax da see yàgg.
mu dem bay naan rek ah man tey su ma demee ci yonent bi man naa mu laaj waxam tey naan naa sàngara de sa fi mu toll nii su ma ne ko naanuma te fekk naan naa fen naa te waxoon na naa bàyyi fen mu ne ah kon xaaral ma bàyyi mu bàyyi ci ëllëg sa benn jour mu ñëw xel mi nekk ci njaalo mu dem bay njaalo mu ne ah yonent bi bu ma laajee ba xam tey def naa bàkkaar dinaa ne ko su ma ne ko defuma te def naa fen naa te waxoon naa ko baax mu koy topp benn par benn ci benn fen bi mu bàyyi rek ci la bàyyee fen ci la bàyyee njaalo ci la bàyyee naan sàngara ci la bàyyee jaxase lépp loo xam ne bàkkaar la bàyyee na ko ci fen bi ko yoon sallallahu alayhi wasallam wax ne ko bako kon ndeke fen lu rëy la ba mu demee ba bàyyi lépp nag mu ñëw ci yoon ci yàlla Muhammad ne ko ah ya rasulallah yow yaay docteur bu mag yow yaay docteur bu rëy yow yaa baax si man mu ne ko bàyyi naa lépp lu ma doon def rek bàyyi naa ko ci kaw fen bi ma aaye rek yonent bi mi googu nag lislaam yépp yombal la du jafeel kon dëgg-dëgg kon yonent sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne nañ bàyyi koor bokk na bu waxee ne koor képp ku woor te fenoo jëwoo te xam nga foo fekk fen day ànd ak jëw ndax ki ngay fenal noonu ki ngay waxal lu du dëgg noonu yaa ngi koy jëwaale kon ñaari bàkkaar la boole fen boo gis rek ànd na ak jëw ndax ki ngay waxal lu du dëgg noonu yaa ngi koy jëwaale moo tax yoon bi nee na képp ku woor fenoo jëwoo te jëfoo jëf yu ñaaw maanaam njaaloo yow sa koor nangu na yàlla dana dugal àjjana kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax di ko dénk sama bopp di ko dénk ñëpp di wax ne ñu ngi yemal foofu kàddu yi waaxu daawan alhamdulillahi rabbil alamin